Minaalu Gay taalif si wolof xibaar yu leer du lépp du woyof ñu ànd seet suñ partenaire Cheikh Moustapha na ñëw ñu wolof. salaamun aleykum déglu leen xibaar yeeg côté. asalaamun aleykum nuyu naa leen kullu kuy teewlu mbokk yaan sa nuyoo ba. salaamun aleykum nuyoo naa ba jàmm xibaar yaa door ba gaa yi bég di gam. bi bismillaahi lay doore si ismullaahi sun téere ka baaxoo kaan ya at foore ñëwaat leen xàll seen tooba. màggal nee nen la 23 ca weeru ut di 23 di yiw at mbég mu yaaterra ndawi wéy màggal ak Tuuba. te weer wi moo di nun sun weer te 18 moo di sun docteur te sun don heure di 18 heures te 18 màggal ak Tuuba. safoor yi déglu leen yóbbal safar gi ànd leen ak dal ci sarti kot dala rut ngal la way nankul ba dem Tuuba ngal la way nankul ba dem Tuuba. te mboolem gaaru cër yeeg gaar tatak ñoom taxi bis ak mbaar wasu perset palaas ak kaar ñëley ful paas yi jëm Tuuba. itaalik réewu Espagne Suisse Argentine Angleterre ambassade yaa nga fees ak port aja jëf ci sëriñ Tuuba. murit yaa xëy di raj-rajloo ca ndaamar yee di xat-xatloo ñëley dox ñaa di bu xatloo ca njëmbat yeey jawal Tuuba. Dakar Thiès Njurbel ak Gat Ndar Fatick Tamba ak ko juk Njàmbur fa Kolda Kaasa ak ñoñ pir ndebur nañ tak ku jëm Tuuba. ku yor bis mbaa nga yor sax car transport yaa na kuy départ na sàmmanteek lu waa si char sa baaxul bul ca jëm Tuuba. taxool say pees ba mat ngay doora départ yee ca dis del suur balaa ngay laal frein del dóor signal ndem yaa ngi jëm Tuuba. tamaytoo jaar ci mboolem sens yi ñi interdit ak virage ci nooni foo jubee montage nde maslaal rom bu jëm Tuuba. ku ciy doublé ti donte gënul ci ambat yaas lu koy yéwénal du wees maytul te xool bu xatul nga rombit jàll jëm Tuuba. nde dee leen ferme seen ceinture wuyub téléphone ci 100 écouteurs lu koy jur laaj ka ñiy souffrir ku yab mbooloo ma jëm Tuuba. danga yab ay borom kër yab sa ay kem ndaw yu yor kër dab sa foor farlul ba muccal képp kok ne yaa ngi dem Tuuba. lu ngeen baaxoo di lor client ci paas yee nit bu leen defa yaa ngi daw leen loo la ñey tir yaa du yéen ciy màggal ak Tuuba. borom convent yi yor dóorur wala mbooleem motoog liy riir wala pël soose ak séeréer xelawlul alkarim Tuuba. bu leen sasaloo nda dee leen may tu lor distance yaa ngeen wëy te escale mun te ñàkkit mbay te nan ndox ndékki wëy Tuuba. na ngeen daal takk seen ay kes ci seen ay bopp départ tas te yoonu jàmm lay ñaan bis bañuy ndokkee la Sëñ Tuuba bañuy ndokkee la Sëñ Tuuba. fa Tuuba fii la kon Tuuba fa Tuuba kon ila Tuuba ila Tuuba ila Tuuba nena Tuuba la kon Tuuba. fa Tuuba fii la kon Tuuba fa Tuuba kon ila Tuuba ila Tuuba ila Tuuba nena Tuuba la kon Tuuba.